salaamaaleykum mbokk yi seen mbokk seen xarit Malick Diop ak suñu centre yaakaar bi sax si suñu ay émission suñu yaakaar kon amati nañu mbekk mu rëy ngir ñëwaat seddoo ak yéen njàngale bi yonent yàlla Insa wala ay jukki si biibal bi niñ koy faral di defee léeg-léeg dañuy indi si ay xew-xewu jamono ak li si Insa jàngale léeg-léeg aussi itamit ñu dem si ay jukki li nga xamante ne moom la rawatina ne moom la yonent yàlla Moussa bindoon moom la yàlla waxoon yonent yàlla Moussa bu bind ko si lu jëm si dundub Yusufa kon ñu ngi gisoon ginnaaw bi nga xamante ne Yusufa dem na réew Misra ba nekk fa jaam waaye sax si takku si topp yàlla ak déggal yàlla ba yàlla fay ko maanaam defal ko mu nekk kilifa ku am daraja ba réew moo xam ne fa la cosaanoo nekk ci xiif te ñëw Misra ngir jënd fa lu ñu lekk te gisoon nañu itamit Yusufa ak ay magam xàmme woon na leen waaye mag ñi xàmmewuñu ko woon ak naka leen Yusufa doon def ngir xool fan lañu toll ci seen jikko ndax soppiku nañu wala soppikuwuñu kon dinañu wéyal jàngale moomu jukki boobu ngir séddoo ko ak yéen te di bég si ngeen ñu mën a topp si suñu ay émission di leen wax ni su ngeen amee ay laaj itamit mën ngeen ko laaj par si suñu ay numéro wala ngeen bind ko ci commentaire bu ko defee dinañ si jéem a indi tontu li nga xam ne moom la njàngale bi yonent yàlla Moussa indi woon si mbir moomu. kon ma wéyal jukki tey bi nga xamante ne mu ngi nekk ba tey si njalbeen nga di benn si juróomi téere yi nga xam ne moom la yonent yàlla Moussa bindoon mu ne gannaaw loolu xiif ma metti sa réew ma ba ñu lekkee pepp ma ñu jële woon Misra yëpp ba mu jeex seen bàyyi ne leen jëlu leen wuta li ñu dund waaye yu daane ko waaja artu woon nañu de wax nañu ne dootu leen jàkkaarlooti ak man le fekk àndu leen ak seen rakk boo bàyyee suñu rakk mu ànd ak ñun nag dinañu dem jëndali ji la dund waaye boo ko bàyyiwul kat duñu dem ndax waa ji waxoon nañu ne du ngeen jàkkaarloog man te seen rakk àndut ak yéen. Israël maanaam Yanqooba ne leen ana lu waral ngeen di ma lor noonu man waaja njàq jeneen rakk nan ngeen mën a waxee waa ji am nañu jeneen rakk ñu ne ko waa ji kat dañoo doon laaj ak a laajaat si nun ak sunuy bokk ba naanu ndax sunu baay mu ngi dund ba tey ak ndax am nañu rakk ñu itamit ñu wax ko li mu ñu laaj yëpp gëntuñu woon moos ne dina ñu sant ñu indil ko suñu rakk la ca tegu Yuda ne Israël maanaam Yanqooba baay tegal ngóor si samay loxo ñu daldi dem ndax ñu dund bañ a dee noog yow ak sunuy doom dig naa sama bakkan boo yaboo laaj ma ko bu ma la ko dellu siwul ba teg ko fi sa kanam maa lay tooñ sama giir bu nu yeexuloon ba léegi mënoon nañoo dem ba dellu si ñaari yoon sax noonu seen baay Israël ne leen ndegam mënu leen a ñàkk dangeen di def ni sàkk leen ci ngëneeli réew mi yépp ci seeni saaku yóbbul waaju lu mel ni tuuti diwu yaram ak lem ak cuuraay te ngeen yóbbaale
ci xaalis lu tolloog ñaar cay la ngeen jëndoon ngir fayaale loolu ndax yombul njuumte la woon. su ko defee ngeen ànd ak seen rak fabu dem ca waaja. yal na yàlla aji kàttan ji def waaja yërëm leen ba bàyyi seen doom bàyyi ba moom ak Benyamin itamit. man nag su ma naree ñàkk ay doom naa leen ñàkk rek. ña nga jël nañu jël seen naanukaay jël seen sërite yóbbaale nañu itamit ñaar say xaalis maanaam jël ñaari yoon ca lu tolloo xaalis ba lañu indi woon te mu àndoon ak xaalisam ak lañu war a jëndee ji ñu yóbbaaleel ko daldi ànd ak Benjamin ñu dem Misra teewi sa kanam Yusufa. ba Yusufa gisee Benjamin ànd ak ñoom dafa wax fara biir këram ne ko yóbbul gaañi sa kër ga te nga rey gàtt defar ko ndax maag ñoom ñooy bokk añ. waaja def la ko Yusufa wax yóbbu gaaña kër Yusufa waaye ñu am tiitaange ndaxte li ñu leen yóbbu kër Yusufa. ña ngay xalaat naan boo demee xaalis bi ñu yóbbu woon la bi ñu yaboon ci suñuy saaku moom lañu bëgg taafantoo dugal ñu fi ba songu ñu jàpp ñu jaam nangu suñuy mbaam boole ci. ba ñu demee ba sa buntu kër Yusufa wax nañu ak fara biir këram ñu ne ko sang bi baal ñu ñun de ñëwoon nañu fii lu jiitu tey ngir jënd dund waaye ba ñu dalee sa yoon wa dañoo ubbi suñuy saaku ku nekk ci ñun fekk xaalis sa kaw mu toll na mu toloon te indiwaat nanu ko te it indaal nañu xaalis bu ñu jëndee dund waaye xamuñu ku delloo xaalis bi ci suñuy saaku. mu ne leen jàmm rekk la bu leen tiit seen yàlla ji seen yàllay baay moo leen defal alal ci seeni saaku seen xaalis jot naa ci. noonu ñu génne Simeon indil leen ko. waa ji dugal leen kër Yusufa may leen ndox ñu jàngu ba noppi xonti seeni mbaam. ba mu ko defee ñu yebbi seeni sarite balaa Yusufa agsi sa digg bëccëg ndaxte dégg nañu ne foofa la ñuy añee. ba Yusufa wàccee ñu jébbal ko foofu sa biir kër ga sërite sa ba ñu ko indaaleel daldi koy sujjootal mu nuyoo ak ñoom ba noppi laaj leen ne leen seen baay bu màggat ba ngeen doon wax mbaa mu ngi dund mbaa mu ngi ci jàmm. ñu ne ko sunu baay mu ngi dund sang bi te mu ngi ci jàmm. ñu nga koy sukkal naka la Yusufa ne gees gis Benyamin rakk doomu ndeyam ja mu laaj leen ne leen ndax kii mooy seen rakk ji ngeen ma doon wax. la ca tegu mu ne rakkam ja sama góor si yàlla na la yàlla defal yiwu waay. ci kaw loolu Yusufa gaaw génn ndax yaramam bi daw te mënula téye ay rangoñam ndax
rakkam ja mu dugg néegu biiram daal di jooy. bi mu noppee sëlmu génn door a ànd ak sagoom daal di joxe ndigal ne taaj leen añ bi. loolu weesu ñu ma Yusufa moom rek ber doomi baayam ya waa Misra ña fa doon lekkee it ñu beral leen seen ndab ngir waa Misra daaw ñu lekk ak waa hébreu yi ñuy lekk daaw ñu bokk lekk ndaxte bañ la woon. ñu nga toog mu leen ko sante na mu leen ko sante woon. taaw ba feggee wet ni ko cëru taaw maye mu sësaloo nañu toppante ci seeni at ba sa caat ma gaaña nga yéemu di xoolante. noonu mu sàkkal leen seen ndabam waaye Benyamin ëppale ku ci nekk 5 yoon. ñu bokk nag naanaan ak moom ba seen xol sedd. kon mbokk yi li mooy li ci toppoon ci jaar-jaar Yusufa dundam ak i magam ak rakkam bi nga xam ne ni gannaaw gi indi nañu rakk ji Benjamin Misr maanaam Égypte ni ko yontu yàlla Muusa bindee. kon ñu tekki ko ci wolof te di ko séddoo ak yéen. kon ñu gis Yusufa géntam ya mu géntoon rakkam ya ak magam ya ñëw di ko sujjootal pas di ko jaamu mais di ko sujjootal ak respect ndaxte ci jamono yu njëkk ya noonu lañ daan wone respect ci kilifa dañ ko daan xaw a sujjootal. kon loolu lay tekki. kon ñu gis ne la Yusufa gisoon géntoon ko séddawoon ko ak ay waajuram tëddawoon ko ak ay magam ba taxoon ñu mere ko bëggoon ko rey gannaaw ko ñu jaay ko mu nekk jaam Misra li ci yàlla namoon. kon li ci des ci beneen émission lay doon ci suñu ay émission suñu yaakaar ak suñu centre yaakaar du sax su ngeen bëggee xam li ci topp ni ko yonent yàlla Muusa bindee topp leen ci beneen émission di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje beneen yoon. jërë ngeen jëf na leen borom bi sàmm te barke leen dafa ñu jàmm def jàmm ci leen jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci li ngeen ñuy topp di seetaan suñu émission suñu yaakaar ñu ngi leen di sant di ñaan yàlla mu barkeel leen te di leen ñaan tamit mën ngeen séddoo vidéo yi mën ngeen ko séddoo ak seeni xarit mën ngeen ko partager mën ngeen aimer itamit vidéo yi di wax itamit su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee ci suñu numéro par WhatsApp mën ngeen ñu envoyer ay message vocal mën ngeen aussi bind su fekkente ni moo leen gënal seen laaj te dinañ leen indil ay tontu di leen wax jërëjëf ci li ngeen ñuy topp suñu émission suñu yaakaar na leen yàlla barkeel.